mbaa yéen a nga ca mboolem yëglekaay yi ñu xëyandoo tey ñu xëy xabaar ni am na benn waay bu amee jàngoro coronavirus ci réewum Sénégal enquête ne waa ji doomi France la te ci Almadi ci Ndakaaru la dëkk yëglekaay bi ne jarul tiit jarul ragal ndax njiitu réew Macky Sall ni noppi nanu ngir taxaw temm jàkkaarloog bi la jàngoro te doomi France bi nga xam ne moo indi bi la jàngoro fii ci réew mi roppalaan bu mu duggoon ña ca nekkoon ñëpp jamono ji xam nañu ñooy ñan yëglekaay bi ne apéru laaye nii Dakar Medina Gounass Kazu Rajab bi juyem ji lii lépp kon boo mayul du am ci mim réew rax ci dolli mission yi nga xam ne la ñuy yebal ci bitim réew njiitu réew Macky Sall ne lépp kon nañ koy teg ni suuf bu dee mënuñu gàntal lépp kon wàññeeku gu yaatu dina ci am enquête ne en tout cas sénégalais yi daal tiit nañu ndax jamono jiiti nen la ñu toog laas ne jàngoroy coronavirus gii mu ngi ci réew mi te français moo ko fi dugal professeur Seydi ni faw ñu ànd ak dal bañ a tiit ndax jàngoro yi gën a metti ci àdduna wërngal këpp réewum Sénégal taxaw na ci tem ba saafara am ca yëglekaay bi ne gouvernement bu Sénégal lu toll ci $1 milliard ak xaat teg na ko ci tabal gi ngir xeex gi la jàngoro laas ne ministre yi ak délégation bu Sénégal bi nga xam ne moo teewoon ci salon international bu mbay mi amaloon ca France ñoom ñëpp nag jamono ji ñu ngi ci observation rax ci dolli mboolemu xew-xewu diine ci miim réew lépp dañ koy bëtal ba jëmmi jamono Sud Quotidien Ndakaaru daanu na de te jàngoro gi mu ngi gën a lawali bànkaasam ci péeb réew Afrique yi Le Quotidien yi en tout cas rax nañ ñu ndax doomi France moo dugal bi la jàngoro ci miim réew njabootam jamono ji dañ leen a ber maanaam ñu ngi ci quarantaine loolee tax ba njiiti réew Macky Sall di wooteb dal ak teegu yaatu ci mbir yi ndaxte nee na ci dal lu mën a ñàkk la source a ni wuy tubaab bi lor nañu ndax jàngoro gi di coronavirus dégg kott lañ ci amoon waaye nag doomu France bi moo ko juux ci miim réew Vox Populi ak Les Échos ni Sénégal am na cas bu njëkk bu coronavirus te ab doomu tubaab moo ko indi ci miim réew da koo importé ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru février la dikk ci miim réew te ba ñu ko seetee xool tolluwaay wér-gu-yaramam la ñu xam ne mu ngi coronavirus bi yëglekaay bi nag jamono ji nag ma nga ca quarantaine ci l'hôpital Fann soxnaam ak ñaari doomam ñu ngi seen kër jamono ji ci Almadi te mënuñoo génn ndax ci surveillance gu métti la ñu nekk Les Échos ne masque yeeg gel désinfectant yi jamono ji jeex na tàkk ci pharmacie yi ci Sénégal Le Témoin ne doomi France gi ub na bopp Sénégal yi ndax jàngoro gi moo ko fi indi te ba nu ko testé gi lépp positif te lu ëpp ñaari at mu ngay dund fii ci Ndakaaru njiitu réew Macky Sall ni taxaw temb la ñuy def te lépp lu mu laaj ci jumtukaay danañ ko teg ci taabal gi yëglekaay bi yamu ca ndaxte nee na ndax système santé ba nekk ci AIBD ndax lu fiable la am déet lu ci mën tam yëglekaay bi ne en tout cas jar na laaj Le Témoin ni délégation Sénégal ba nekkoon ci SIA di salon international de l'agriculture ndax dañu war a ber am déet Le Témoin ne loolee mënul ñàkk ndax am na benn maire bu nekk ci réewum France foofee lañ ko wàllee bi la jàngoro La Tribune jàngoro coronavirus dem nga ci Sénégal benn kaala nag waaye junni ñàkkare la soob ci askanu Sénégal Libération ni jàngoro gi daal mu ngi ci réew mi te am na keneen koo xamante ne nii ñu ngay xool ndax am na bi la jàngoro am déet fii rek ñaari fan danañu gindeeku ci mbiram yéeglekaay bi ne lu toll ci ñetti téeméeri doomi aadama jamono ji bu dee lii ngànk wér-gu-yaram gi ci Sénégal teg na leen gët ngir xool seen wàllu wér-gu-yaram te ci ñoom am na ci ay jëwriñ yoo xamante ne ni jamono ji ñu ngi leen a ber Macky Sall njiiti réew mi ni Sénégal nag jamono ji ci jafe-jafe dëgg la nekk ba tax muy sàkku dal ak tey ci askan wi Le Soleil ne réewum Sénégal tàmbale ne xeex bi jëm ci jàngoro coronavirus ñu génn ci loolee wax ci leneen Pape Siré Dia mi fi nekkoon njiitu poste ne mbër la ci jogantey bokk moomee la ñuy dëgg mal ca benn dëkk ñaari gaar ndaxte nee na samp na ndëndëm Walf Fadjri ne Awa Niang ak Aji Mbengue Kanouté de ñu ngi mel ni ku nekk ci robinet mbedd yi ndax dafa te gënu sóob ak kaddu ñuy xël di jokkalante ci ëttu tasukaay xabaar yi La Tribune ne ki mel dëgg kay mooy Mamour Cissé ndaxte yebbi ne dëggam ci kaw indien yi yëglekaay bi ne amuñ nag dëgg la sotti indien yi nekk ci industrie chimique bu Sénégal laas ne baykatu pompiteer itam mere nañu lool indien yi ci réew mi ndaxte nee nañu bu ñu lambalee tey ji lu ji njaag ñooma ndaxte nee nañu jafe-jafe yi ñuy jànkoontel lépp ci mbay mi indien yi ñoo leen ko teg ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Balla Gaye 2 doomu Double Less gi dankaafu Modou Lo gu nekk Parcelles Assainies gi Balla Gaye 2 ni ku daan Tapha Tine benn mbër kon du la jaaxal ci làmb gi chéri buri bàcciri yamu ca ndaxte nee na xamem teefam mooy jàkkaarloog Bombardier 2 laata muy tekki ngembam ci làmb gi ci réew mi Balla Gaye 2 yamu ca ndaxte nee na Tapha Tine borom takk ci rib ku ko am comme adversaire xamal ni bés boobu doon nelaw Siteu phénomène de Lansar ma nga ca waajtaay jëm ci combat Papa Sow yëglekaay bi ne doomi Lansar gi jamono ji nag ma ngay entraîné ak Quench ak Mamour Lamine ak ñeneen ñi nga xam ne ak kàngam la ñu nekk seen écurie laas ne ab musiba dëgg nag moo am ci réew mi ndax waa ji ñeent fukki at la am dana ko fekk muy sàkku ab tout tànk woo xam ne ay atam fukki at ak ñeent la toll te waa ji saa bu bëggee sàkku tout tànk bi ñaar fukk la koy jox da ngay seet loolu rek